auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba ñu fas yéene tàmbali téereb sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim bi mu tudde waxtaani sëriñ Tuuba wala tom bi borom Tuuba xaaj bu njëkk bi xaadimul xadim moo ko doon dajale tey ñaan mu doon liggéey borom Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahoo ci barkeem wa bi kalaami yow bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بأقوى الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم صلاة وسلاما وبركة تخود بها للشيخ الخديم الخائل واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا ما اخترت ورضيت له في الحال والمآل عونك يا معين وبك نستعين نوغي ساكو نيمبال ci téere bi ñu bëgg bindaat di ko yeesalaat di ci dolli ay leeral ak yeneen nettali tey ñaan sunu borom mu def ko muy barke borom Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara la lii moo nekkoon ca mujjug téere booba lii ak xamle la saa soo gisee yow mi yër ma nettali ba noppi teg ca wér na lool xamal ne loolu nettali bu wér la bu nu mën a waat ne sëriñ bi moo ko nettali benn sëriñ bi bind lu ni mel wala doomam wax ko wala kenn ci ay magam mel ne sëriñ Moxtaar Bintaloo radiallahu taala anhu mu nekk itam lu siiw lool ci ñépp bu mu nee wér na moo di nettali boo xam ne ay mag yu fekke jamonoy sëriñ bi ñu bari dañu koy nettali ak mag yu déggee ci ñu fekke bu mu nee siiw na moo di loo xam ne baat yi yanu na maanaa te ñu koy nettali nekk ñuy sàmmonte donte du ñuy mag bu mu nee wër na moo di nettali boo xam ne ñépp a koy nettali mën naa wér mën naa ñàkk wér bu mu nee loolu moo di gàttal gi li muy xamle moo di am na lu dikkul ci waxi kudul sëriñ bi lii moo nekkoon ca téere bu njëkk ba ak i soppi yu néew ci waxi ni ba tey ci téere bi noonu la ñuy defaat ànd ak xamle ne téere bi mi ngi tudd waxtaani sëriñ Tuuba wala tom bi borom Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara la ndax li ëppoon ci ay waxam bu ko daan wax day tom di leeral di jàngale fas nanoo indi lépp lu nu xam ci ay leeral yuy jëriñ muridi ak ñépp ci diggante xadiis yi ak aaya yi ak bayiti sëriñ bi ak sunuy dégg-dégg wallahu almuwaffiqu lissawaab wa ilayhi almarjiu walmaab waxi sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ci yéene am na ko masalaaj sëriñ bi ne ko nun murid yi lan moo nu wuutaleek wàllu yi sëriñ bi yónni ko mu dem ñëw sëriñ bi ne ko loo ci fas bi ngay dem mu ne ko dara sëriñ bi ne ko loolu moo leen wuutale wér na nee na itam bi mu nekkee ci géej gi tubaab bi dañu ko daan liggéeyal nii murid yi di def waaye li tax amuñu ci li murid yi di am moo di ñàkk yéene moo di ak jublu sëriñ bi nee na lii jut bi niyatin lada btidaai cheyin fa anta waahibu htidaai ba tey nee na nawaytu afaala jamici saalihin fi kulli cheyin muzaqaltu id yaxiin mel na ne loo fas ci mbir lu mu bari bari loolee nga cee am nee na itam ñàkk a fas dara ci lu dagan neenal ak dund la nee na itam bu doon ku nu mën a jot kon xel dana ko jot waaye mbindeef mënu koo jot te xel mbindeef la yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na jëf yépp ci yéene lañu takku ila axirihi wallahu alam waxi sëriñ bi ci julli am na bis sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu di julli taw ba sóob ba mu sëlmalee wax ne di julli muy taw metti na waaye nekk ci biir bàmmeel muy tàkk moo ko gën a metti wér na loolu saxal na am nga mbugalum bàmmeel te bu saxee saxalaale xewulum bàmmeel wallahu alam sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay julli ji am sàq muy tàkk am ñu ko bëgg a fay mu ne bu ko kenn fay na ñépp dem julli ji ba ñu jullee ba ñëw fekk dara desu fa yaa ayuha alladina aamanu laa tulhikumu amwaalukum wa awlaadukum an zikrillah
sëriñ bi màggu yàlla tabaraka wa taala lay teewlu waxtu nekk moo tax ay jëfiinam di wuuteeg li nu xam nun lii sorewut ak sànni ab der ci am ndox di julli wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas nay sàkketlu ba waxtu wa tàbbee kenn bàyyiwul ba mu ñëwee ne leen firi leen mbooleem lu ngeen fi sàkket ba ñu noddeeg léegi wér na lool am na ay wuute ci làmmiñu ñiy nettali wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas nañu koy bayal toolub dugub ba waxtu jot kenn bàyyiwul ba mu ñëwee laaj fu ngeen tolloon ba waxtu wi di teew ñu wax ko mu ne dagg leen lépp wér na lool lii soreewut ak sàq ma doon tàkk am na ku ma ne baayam nee na ko ca laa bokkoon tisbaar yitam la woon